sëñ Mbaye Sarr mooy wax ci kaddu jëwriñ Mor Sëy ndax moom la jox kaddoom ren jógal. jërëjëf borom Touba. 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 jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba yaakaari jaam yi tey ak ëllëg. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi leen nuyu bu baax di leen siyaar di nuyu Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér waaye di siyaar si ñoom di Maodo Mbenda di ko ñaanal moom it mu yàgg fi lool te ànd ak wér di sandaat bu baax Cheikh Saliou Touré di ko ñaanal moom it mu yàgg fi lool te ànd ak wér waaye di jaajëfal mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoo dox tey ci dox bu yërëm tër bu tumuranke bii te dara waralu ko dul sëñ Touba sëriñ bi nag newoon na du ma fàtte du ma juum du ma jaawale te seen jëfi tey yi rëy na borom Touba du ko fàtte du ci juum te du jaawale li nga xamante ni moom mën a xam dëgg mooy borom Touba moonu moom tey ak ëllëg moonu moom tey ak ëllëg te lii da koo wane da koo firnde ndax lii ku ko bëggoon ku dul borom Touba mënoo koo am waxoo dëgg ku mu mën a doon ku ko bëggoon ku dul borom Touba mënoo koo am suñu jëmm yi ay jëmm yu baax yu tedd yu mag yu mat sëkk liñ doon ñoo xuus ci ndox mi jaayante seeni alal jaayante seen xam-xam jaayante lépp jaayante ko jëmmi borom Touba waaye moom ñii la defoon ak boromam bi mu fi jógee jëm diggante Mayumba mbokk taal bi Sëñ Touba juróomi at la def ci taaru garab juróomi at yoo xamante ne taw bi fa la ko fekk naaj bi fa la ko fekk mu tumuraanke fa xiif fa wéet fa gisut maam Cheikh Ibrahima Fall gisut maam Cheikh Anta gisut kenn ci njaboot gi waaye tey jëf ji fay na ko jëf ji fay na ko te ëllëg la raw bu mu ñi tibb di yóbbu àjjana kon jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul kon bàyyi ma bismillah jërëjëf